waaw kon ñu xamal ne leen maanaam mbir mi moom wote la laaj wote boo demee bay wote da nga xool bulletin bi nga xam ne nii mooy bulletin bu jaune bi ànd ak photo Abdoulaye Wade bi boo àndee ak Ousmane Sonko moom ngay woteel boo àndee ak Abdoulaye Wade moom ngay woteel fii ci Touba ak ci Mbacké ak ci Diourbel ak ci département Mbacké bi yëpp ku ci bëgg a woteel Ousmane Sonko wala nga bëgg a woteel Abdoulaye Wade bulletin bu jaune bi ngay jël bulletin boobu mën ko wootee ci département bu Mbacké gis ngeen ko oto suñu Cheikh Thioro Mbacké baa ngi noonu yéen a ngi koy gis noonu ñu war a dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Oumoul Khoura jamono ji loolee rek moo ñëw fii fi nga xam ne rek gis ngeen ko tes bi ñu bëree lii day wane ne Abdoulaye Wade nag mi ngi ci gis ngeen ñu ngi yor li nga xam ne nag moom moo di bulletin yi nga xam ne mooy wane ne kii di Abdoulaye Wade lañ war a woteel ci bu Mbacké gis ngeen Serigne Cheikh Thioro Mbacké oto ma nga noonu oto maa ngi noonu gis ngeen journaliste yi tamit nit ñi bari nañ ci lool yéen a ngi gis noonu ñu ngi fi nga xam ne nag mooy fan ñu war aw dem fa nga xam ne nag moom moo di ca Oumoul Khoura gis ngeen ko yéen a ngi koy gis noonu gaa yaa ngi noonu gaa yi nga xam ne nag ñooy jàppale nga xam ne moom moo di Abdoulaye Wade ñoo ngi nii yéen a ngi koy gis nii gis ngeen ko nii aba affaire waaw su ma am benn message bu bëgg a jàllale instant bi ñu ngi fii Jannatul Mahwa ñi ngi préparé ñu war a jëm affaire mi ngi nekk Oumoul Khoura fii tamit porte à porte mais nag am benn message bu jàll président Sonko mi ngi Dakar mais tey dafa war a dem benn itinéraire ma def Kër Massar dafa war a dem Guédiawaye ci Ahmed Aïdara di ci la jox dafa war a def benn itinéraire boo xam ne Kër Massar la jëm démb nag gis na Lat Diop bi nekk Dakar ay boy jàpp ci waa Pastef ñoom dañu préparé di rassembler maa ngi lancé message yéen waa Janna bi yàgg ngeen a am ndam lool léegi nag gars yi ñu mujj Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko ñoo ànd fii ñu dem kër bu kenn woteel Guédiawaye Yewwi Askan Wi tey wax élection yi di ñëw xam nañ dañoo nekk campagne Macky Sall bare na lépp ñun nag dina bëgg lépp lu mu baax rek ci la Ousmane Sonko nekk combattant yi ci la lay Abdoulaye wax Wade nekk combattant yi may dégg li ko waral nag mooy Touba Mbacké loolu ñu nekk dañoo mës a am fulla Thiès Abdoulaye Wade préparé na lu ne démb defal incha Allah rabbi président Sonko dafa Abdoulaye Wade lu ne defal na ko Touba def caravane moo tax président Ousmane Sonko ne ko léegi kon dañu lay maye Touba ndax Touba moom sa dëkk la nangu kër Abdoulaye Wade jàpp Karim Wade sànni ko ci àll ba tëj ko ci kaso ba kenn xam fu Karim Wade nekk loolu nag doon lu naqari Ousmane Sonko mu ne ko léegi nañ def leen rek ginnaaw Macky Sall moom doole lay jaay jël na police bi jël na gendarmerie bi jël na justice bi lépp tey ci loxoom ba lépp lu mu bëgg ci Sénégal dana ko def kon nag léegi nen rek lañ mën a def àndama ak yow bu ma la jàppale fii nga jàppale ma fii léegi Ousmane Sonko ne ko nag léegi Touba dañ la koy bàyyi ndax mooy sa dëkk mooy sa siège kon ku nekk Touba fii di wote na nga wote bulletin bi nga xam ne mooy bulletin Abdoulaye Wade bi ku ànd ak Ousmane Sonko woteeral bulletin Abdoulaye Wade bi ku ànd ak Abdoulaye Wade na nga wote bulletin Abdoulaye Wade bi bopp fas bi Macky Sall bu ko kenn woteel ndax ngóor jigéen gi lépp lu am Sénégal ci mbirum ngóor jigéen xale yi jàng amuñu liggéey sëriñ daara yi am problème lépp Macky Sall la tëj na ay sëriñ daara toroxal na sëriñ daara ndaw ñi amuñu liggéey géej gaa ngi nii boo demee du jën benn yaboy léegi mi ngi jar juróom benn fukki dërëm 300 la yaboy di jar te am na jamono yaboy boo amee 25 am yaboy kenn mënut a gis yaboy Touba ñëpp dañoo ndoxam siti waa Touba koo fi gis ndoxam siti la lu ko def muy yaboy bi ñuy lekk mel ni Sénégal amul géej loolu nag lañ bëgg maanaam
loolu nag lañ bëgg faj ko te nuñ koy faje buñ demee le 31 juillet suba teel nañ dem woteel Ablaye Wade mu jeex ñu ngi leen di wax waa jànnatu bu leen kenn njëkk ci urne yi na ngeen ko rang suba teel rang yu jub takkusaan buñ jëlee takkusaan rek nañ ne yow wàllu Sénégal gagné na Touba gagné Dakar gagné Diourbel gagné Mbacké gagné Casamance gagné Ndar gagné Kaolack nangu assemblée nationale bi ndaw ñi am liggéey góor ñi am liggéey xale yi dem ci gaal yi xale yi dugg ci géej gi dem ci gaal yi dafa war a jeex Sénégal ñàkku dara wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh